jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci plateforme yu différents yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ba tey rek comme niñ leen ko waxee di leen toppal génnub àdduna Aziz Dabala ñu fekk fi nag koo xam ne sœur la ci moom muy Ndeye Gueye Junior maa ngi lay nuyu bu baax di la jaale lu ñu bokk ñu bàyyi la nga nuyoo ko internet. waa asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp di ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di sant yàlla rek di masaw ñëpp di masaw yéen journaliste yi ndax Aziz seen xarit la woon. Ndeye Gueye ku ne xam sa diggante ak Aziz ngeen yàgg lool ci aar bi lu nekk ngeen def ko ci pecc dem ba am si ñoo xam ne ñi ngi leen di roy quand même boo ma doon wax sa diggante ak Aziz Dabala. waa Aziz moom li may wax kenn mënul wax ci moom ndax bu ñu doon wax ci moom fii la ñuy fanaan ndax nit ku baax la nit ku oyof nit ku disponible yàgg nañ ci mu nekk suñu mag suñu frère nit ku dal tamit musuñu ko àttee musuma dégg ne Aziz jote na ak diw musuma dégg ne am na benn problème ak qui que ce soit man de musuma ko fekkee waaw lii nag dafa metti mais li ñu naan dañuy sant yàlla ndax bu yàlla soxlaa moom ñun dañuy ñàkk di ko ñaanal yàlla yërëm ko xare ko aljana nit ku baax la nit ku humble nit ku oyof te du tànkam lu nit. waaw dama génn dem sama kër maam ñëw juste ñu message ma ne ma Aziz dañu fekk néegam rey ko ma ne ko en bon mu ne ma waaw ma yóbbu c'était bizarre nag parce que man mosuma yëg feebaram mosuma di dégg dara ndax foo ko fekk ci ambiance nga koy gis mais lu ñu xaarul woon la daal lu ñu bett la tamit xaaruñu ko woon bett nañu mais bon sant yàlla. waaw li may wax rek moom Baye Fall la taalibe Serigne Saliou la ñu ay taalibe lañu nit ku baax la bon bu ñu focusu ci image yu ko fecckat la kese nit ki bul xool li muy liggéey xoolal ki mu doon xam ki mu doon xam moom mooy kan ndax ñun mënuñu wër fépp ne ñun ñooy ñan mais ñi ñuy jege dëgg xam na ñun ñooy ñan boo bëggee natt ci image am rek da ngay juum ndax nitu diine la nitu yàlla la fonk na diineem waxtu du ko raw waaye nañuy bàyyi tout le temps di bëgg a focusu ci ne diw artiste ay nit lañu ay doomu aadama li ñuy def liggéey la parce que ñu ngi ciy bégal ay jaamu yàlla ñu ngi ciy fayal ñu ngi ciy teral suñuy waajur danoo yor bureau comme ñëpp li may wax ni ñun suñu liggéey bi maanaam société la dañ parce que ñun liñ ciy liggéey ñu ngi ciy sant di ci dolli sant defuñu si lu ñaaw waxuñu si lu ñaaw li ñu mën nag le maximum ñu ngi koy def mais moom yal na ko yàlla yërëm ci weeru 18 safar gi ci weeru màggal gi yal na yërmande yàlla suñu borom wàcc kawam. sànq dañu dégg Tarba mu wax benn wax bu am solo mu ne balaa muy xam Aziz Dabala da ko doon jugé comme ñu bëri niñ ko doon jugé waaye bi mu demee ba liggéey ak moom ci la xam dëgg kan mooy Aziz Dabala que bokkul sax ak ñooñu jëmukaay. waaw loolu laay wax xam nga tey muy artiste bu góor bi ak bu jigéen muy ku makkee ku ndaw ki maanaam selon sunu image bu ñu si jugé dañuy cesser à savoir il est kii mooy kan ak lan moo nekk ci moom mais bu ñuy xool ni image ak jugé nit parce que jugement dafa garaaw jugé nit dafa doy waar après nag boo jaxasoo ak nit ki yow sa bopp da ngay regretter ne pourquoi ma doon xalaat lii et tout parce que xam nga mënoo xamanteeg ñëpp mënuñu laa xam à travers l'écran lañ lay gis rek wax mais nit ñi nañu delloo ci seen xel rek. la plupart Sénégal léegi dañu jël jugement def ko challenge quand même tey dañuy gis Ndeye Gueye yéeg ci benn scène fecc am na mu def ñu ne ko doo mbër bàyyil bàkko bi Aziz Dabala am na mu def ci liggéeyam ñu xas ko quand même lan moo waral challenge boobu nga xam ne Sénégal jugement moom du lu bees Ndakaaru Njaay Sénégal moom du lu bees du challenge de yàgg na ndax mun naa ne ñun sax li ñu tombe la mais suñu artistes yi nga xam ne suñuy mag lan suñuy yaay lan ñoom li ñu dégg ñun duñ ko dégg te kenn xamuñu au fond ñoom ñooy ñan jugement moom du lu bees moom miis nañ ko mais ñun dañuy sant parce que ku wéet xam sa bopp àdduna ku wéet xam sa bopp. Aziz ñu rey ko ci anam bu doy waar mu ñàkk bakkanam wax nañu récemment feebaroon na am ñu ne peut-être da ko yëgoon ci yaram ak ni mel tey ay àndandoom ñu dem ba takkal leen ci coow la
dem ba waxal leen ci coow li alors que ñi koy def duñu ay juge duñu ay procureur ñenn ci sénégalais yi ñooy toog di lancer di am ñoo xam ne dañ leen di ciblé di wax nañ leen jàpp tey ndax loolu rafetlu nga ko tey. man de est-ce que yëgoon ni nga ko déggee de laa ko déggee mais nañ ko ñaanal yàlla rek nañ ko ñaanal yàlla xare ko aljana seddal suuf ci kawam te am nañ yaakaar ak yaqin ndax liñ naan bu nit génnee àdduna buñ ko témoin ci xol bu rafet ak day julli loolu dalal na xel. lan ngay wax sa rakk Ndeye Yerim parce que moom itam coow li sonal na ko menace yi wax yi ñu koy waxal wax yi ñaaw yi sa loxo génn ci moom ak Nabou Leye coow li bari wax di tey boo amoon message d'encouragement boo xam ne moom ko koy wax Ndeye Yerim. loolu yëpp am na fi kon. loolu yëpp yëguma ko de gisum bon liiruma message xooluma dara loolu moom yëguma ko mais bon sénégalais xam nga xelam kenn mënu ko bañ a xalaat loolu li mu bëgg a xalaat Sénégal lu ñu bëgg a xalaat nit mënul fexe ba duñ ko xalaat waaye c'est nous dans nous ñun ñëpp ay artistes lañu ñun ñëpp ay doomu aadama lañu yàlla moo bind dee xëy na ak fi mu koy jaarale mais na xalaat yi di rafet nañuy xalaat lu rafet nañuy xalaat parce que man li nga wax nii sa yow yaa ma ko yëgal man yëguma ko woon comme message yi ñuy wax ay menaces yëpp yëguma ko mais na xalaat yi di rafet rek. am na solo pour ñu bàyyi la Junior yaa ngi jàkkaarloog sa mag ah Ndeye Gueye ñu gis leen depuis sànq yéen a ngi waxtaan yéen a ngi jokkalante yéen a ngi demlante te sénégalais yu bëree bëri dañu jàppoon ni peut-être Ndeye Gueye Junior kat moom Ndeye Gueye mi jàkkaarloo di waxtaan tey ma gis ko amuñu jàpp. kii du sama mag sama yaay la ndax kuy artiste bu jigéen góor ñi dama leen jël teg leen ci base Pa Moussa ak Papa Ndiaye Thiou mais kuy fecckat bu jigéen boo amee fit ba taxaw ci kaw seen yàlla ak jëmmam drapeau la kenn mënu koo dindi par la force la loolu mënoo nekk ci àdduna fecc te maanaam bu ñuy tudd dañ koy tudd moom par la force numéro 1. des fois ma gis moo tax du may nangu sa def ay interview ay sama kër yooyu parce que nañu bàyyi diw ak diw du ñu xuloo kii day sëy ñun sëyaguñu te kuy sëy ku dul sëy du benn moom dafa toog di sëy jàpp ñaamburam uuf ñu nag mais kuy fecc tey ci Dakar àdduna muy Sénégal Dakar beneen dëkk foo mënti nekk ci àdduna boo amee fitam dëgg yàlla ak jëmm ma tax ñu ngi nii toog de ci dëj bu boole bokk suñu naqar mu wane ne nag yaayu artiste yi la parce que boobu ba tey toogul moo ngi dem moo ngi ñëw moo ngi lijjanti moo ngi recevoir appel moo ngi xool li rafet mu di ko def moo ngi jël fecckat yi di leen dajale di leen woo nañu ñëw mu nekk ci association bi di ci wax lu rafet di ci dox lu rafet kon dara lu ñaaw xaju fi ñun li ñuy def du damay dégg des fois ñu naan du passion la du métier nañu arrêté loolu parce que ñun maanaam fi nit ñi di dem comme ne da prépare des fois nga dégg ci benn jugement ñun fi nit ñi di dem ñu ngi fay dem li nit ñi di def ñu ngi koy def li nit ñi di takk ñu ngi koy takk kon li ñu def nii métier la de boobu ba tey mu ngi ciy dox di ci wax ku ne mu woo la di ci dang-dangi suba ba tey kon delloo ko njukkal war na xalaat yi nag moom ak sénégalais yi nay rafet nañu bàyyi juger nit balaa ñuy wax ci nit nañuy xam kooku mooy kan c'est très important. am na solo Ndeye Gueye Junior ñi ngi lay sant bu baax di la remercier ñu bàyyi la rek nga tàggatoo waaye tamit ñaanal Aziz mi nga xam ne moom moo fi bàyyeeku ak Wally. waa li may wax rek que yal na nu yàlla téye ci loxoom ndax sàmm yàlla sunu borom moo gën bu doomu aadama Wally it xale la jeune la yal na eggale ndawam aljana Aziz dañ koy ñaanal yàlla fi mu dem yal na ko gënal fi mu jóge yal na suuf oyof ci kawam yaayam bi mu fi bàyyi yal na ko dëddoo jàmm te yaayam it yal na ko yàlla may ndëgër laay ak ay magam ak rakkam parce que ñàkk dafa métti ku mu dalul mënoo ko xam ku mu dalul ci àddina mënoo ko xam waaye xëy na it liñ naan dee du jaas ku ne sa kol a ngi taxaw fi mu nekk nii ku ne dinañ la baachal waaye buy ñëw yal na nu fekk ci lu neex suñu borom te yàlla bu mu nu bett yal na nu yàlla may ñu nit gudd fan bu ànd ak wér ñu fekkee te tal àdduna nag lu nit di def na ko def ci xol ak xel mu dal xel yi nay sell yal na nu yàlla may xel mu sell daal merci beaucoup